yi ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm ci bërëb bi ñu sàkk yees dal di koy tuddee Kaddu TV. war nañ ne baat bi firi na boppam ndax dañu fee fas yéene gëstu xeltu waxtaane xam-xam ci làmmiñi réew mi. suñu taxawee seetlu tuuti nag dinañ gis ne juróom benn fukki at ak ñett ginnaaw bi réew mi moomee boppam ba léegi làkk wi ñu yore réew mi di ci jëflante di ci dogal di ci àtte di ko jàng di ci jàngale ci l'école yi di ci nas ak nocc ci pexe yi réew mi war a jaar ba am yokkute di ko wax ci kuréeli nguur gépp mooy làkk ki fi nekkoon làkki nasaraan bi yëlifoon réew mi te yëlifoon ko ci làkkam indi cosaanam indi it ay gis-gisam indi mbaaxam loolu ci réew mi ndax nag xam ngeen ne am réew aw askan mënee su ko noot fii jaaroo ko ci làkk jaar ko ci cosaan jaar ko ci mbatit maanaam mooy culture wante li doy war ci mbir mi mooy réew mi da moom boppam boobu ba léegi te daanaka li soppeeku ci fànn woowu amul solo te fekk na soo jëloon tey Sénégal téeméeri nit ñaar fukk ak juróom képp ci dégg nasaraan ñaar fukk kon ak juróom dégguñu làkku nasaraan te man yaakaar naa ci ñaar fukk ak juróom yooyu sax ñu jàpp ne ñoo dégg nasaraan dégg bi ñu bari sax seen dégg demut noonu maanaam pegguñu làkk bi peeg boo xam ne dañ ci mun a wax wala di ko jëfandikoo ci yenn anam yi ak lu ci munti am kon ñi ëpp fuuf ci mboolaay gi xamuñu li ñi jiite réew mi di dogal xamuñu li nguur gi di tëral li ñuy àtte tamit ci lan la tegu ak xamuñu ko mais xam ngeen ne loolu lu doy waar la ndax ñaar fukki nit ak juróom nit suñu bëggee boot ñaar fukki ak juróomi nit loolu du doon lu yomb rawati nag su dee ñi nga xam ne dañ leen boot ñoom xamuñ sax fañ leen di jëmee faf dafa mel ni loolu la Seex Anta doon wax ne làmmuñu tubaab moom la ñi yore ndogal ci réew mi ñagee seen diggante ak askan wi ndax suñu doon jëflante ak askan wi ci làkk yu ñu bokk dégg mbir yu bari dañuy leer naxe daanaka dootul mën a te am te li misaal loolu mooy coow ñetteelu kay gi maanaam 3e mandat bi fi jëbati gannaaw ba mu fi indee yàqu ak bakkan yu bari yu faatu ci jamonoy président Abdoulaye Wade tey mu ngi defaat kur coow loolu te su ngeen ko fàttalikoo ba mu fi amee laykat bi président Wade indi woon mu jógee France ñëw ngir layal ko te doonoon ab tubaab moom ba ñu ko laajee dafa ne mbir mi du mbiru yoon mbiru làkk ak dégg nasaraan képp la xam li ponk boobu ci ndey àtte réew mi tëral dëggantaan loolu lu doy waar la ndax ndekee jëfandikoo làkk woo xam ne moomoo ko li mu mën a jur ci ay nëx-nëx ak lënt-lënt bëri na te tey jii ñi naan war naa falu ak warula falu ku ci nekk yaa ngi firi wax ji jëmale ko sawet man nag dama yaakaar ne suñu ko waxoon lépp bind ko lépp ci làkki réew mi kon yaakaar naa kenn dootul ñemee jàkkaarloog askan bi naan war naa aaye wala warula aaye mbir yëpp ay leer nañ ba tey am na ci ndeyi atti réew mi wala sarti réew mi am na ci benn ponk tamit mooy ponk ñaar fukk ak juróom ñetteel bi boobu bu mat a seetlu la moom it ndax dafa tëral ne képp ku bëgg a jongante ngir doon njiitu réew mi faw mu peeg bu baax làkk wi ñuy jëflante te mooy làkki nasaraan mën koo dawal mën koo liir mën koo bind mën koo wax te du ca gàtt loolu nag soo ko toppee ba mu sës di nga gis ne kon doomu réew mu dégg wenn ci làkki réew mi dégg weneen làkk moo xam arab la wala anglais ak fu xam-xamam ak xereñam ak yeewam mën a toll yoon mayu ko kon
mu mën a jiite réew mi bu mën a sax bokk ci joŋante bi te loolu du xalaatu sori ndax ñi jàng arab jàng xam-xam yu kawe ci réewu arab yi wala ci yeneen réew yu mel ni Amérique moo xam seeni waajur a fa nekkoon ñu màggee fa jàngee fa bëri nañu. beneen taxaw seetlu buñ mën a def muy ñetteelu taxaw seetlu bi mënees na ko misaal ci tamit ci suñu diggante ak suñu mbokk yi ñuy jëflante rawatina réewu Gàmbi nga xam ne xeet ñoo ko bokk ñoo bokk cosaan ñoo bokk benn làkk bi Gàmbi faf ci biir Sénégal la nekk. xam ngeen ne su fi njiitu réewum Gàmbi masoon a ñëw da daan wax ci làkki anglais ñu tekki li muy wax ci làkki français njiitu réewu Sénégal tontu ko ci français ñu tekki ko ci anglais te nag fekk na ñoom ñaar ñëpp dégg nañ wenn làkk wi di làkk wolof te jaaruñu ci xajal tubaab bi kon seen diggante kon dafa mel ni dam loolu la Jean-Paul Sartre daan benn xeltukat bu mag benn philosophe bu mag ci askano France doon wax ci atum 1948 ci laltaayu benn téere taalif bu Léopold Sédar Senghor mi njëkkoon jiite réew Sénégal génne woon di wax ci laltaay boobu ne nit ñu ñuul ñi dañoo mel ni xelkat ya nekkoon tugal ca fukk ak juróom-benneelu xarnu ba boobu nga xam ne ñoom itam ca jamono jooju làmmiñu latin képp lañu doon jëriñoo bàyyi seen làkk mu ne tubaab bi dafa fexe ba dox diggante nit ñu ñuul ñi ba fu ñu ñaaree mu ñetteel leen fu ñu ñettee mu ñeenteel leen mu ne suñu duggee nekk faf sax di déyante mu duggandoo ak ñoom di leen déglu te pexe bi mu koy defee mooy làkk bi mu fi bàyyi ñu koy jëfandikoo seen diggante kon lu ñu wax rek dina ko xam kon tubaab Sartre ba léegi ne kon tubaab bi bu fekkee ne nekkul si ñoom sax at bu fekkee ne nekkul fa ak jëmmatam nga ak ñoom ba léegi mu yokk ci nag ne làkk tubaab boobu nga xam ne feneen la sosoo yeneen mbir lay tudd yeneen yitte ko soxal mu ne làkk woowu nit ñuul li duñ ci mën a wax mukk seen soxla di leen soxal luy seen tawat ak seen yaakaar maanaam daal boo ko seetee mooy li ñuy wax mbind fent wala taalif yi nit yi def ci làkku nasaraan du mun a nekk loo xam ne daal dafay sotti dëgg-dëgg li ñuy xalaat maanaam buñ demee bay wax benn mbir rek dañ koy moy ndax làkk yi du seen làkk Seex Anta ci mennam at moomu moom itam wax ci benn téere mais li tax nit ku ñuul doyloo làkki nasaraan du lenn lu dul ñàkk pas-pas ak dogu ak it di xemam ku ko noot maanaam nas buum am xelam ak xemam tamit sànni mbaaxam jël mbaaxi keneen ni loolu képp la wante du bugg lu gën a yomb wala bugg lu gën a yaatu kat yooyu nag dafa mel ni jàngees na ci ne li fi woon juróom-ñaar fukki at ak juróom boobu ba léegi daanaka mooy wéy ndonte nag seq nañu ay jéego yu am solo ci yenn fànn yi xam nañu ne tey ci misaal làkki réew mi dugg nañu ci penc ndaw réew mi yàlla na tamit delloo njukkal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci làkk réew mi ay ati at di bind di fàttali nit ñi di wane yoon wi di joxoy fan lañu war a jaar ñooñu ñëpp loolu wax dëgg yàlla bu amee tey buñ demee ba pencum ndaw réew mi ku nekk mun faa taxaw di wax sa làkk ñeneen ñëpp di ko dégg loolu it ñoom seen ndam lañ ndax bu ñuy fàtte ne buñ seetee ci lu xaw a yàgg maanaam pencum ndaw réew mi jàmbur ya fa njëkk a nekk waxuma sax wax kàllaama réew mi waaye sol sax yére wolof dañ ko faa tere woon ba bu fekkee ne juumuma jàmbur bi ko fa njëkk a sol mooy Puritain Fall moom moo fa njëkk a sol yére wolof su dul loolu yére tubaab moom lañ leen sasoon ñu koy sol kon nag loolu buñ ko seetee dinañ gis ne fi ñu jóge tamit sori na lool gàcce ngaalaama daal
ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci fànn boobu di bind di taalif def ay mbootaay di yee nit ñi di leen jàngal bind ak wax làkk réew mi ñooñu ñëpp daal kon seen ndam la seen liggéey moom moo meññ loolu. ñu bañ a fàtte nag ñi nga xam ne ñoo jiitu woon mel ni Cheikh Anta Diop nga xam ne kenn du jóg yaakaar naa kenn du tàyyi tamit di wane ci fànn boobu liggéey bu am solo boo xam ne def na ko ndax moom laata sax ñuy moom suñ bopp la tàmbali di bind di wax solo yi nga xam ne làkki Afrique am nañ ko ci yokkute Afrique mu njëkk a tekki tënku faram-fàccee kajuteef maanaam résumé théorie de la relativité bu Langevin moo ko njëkk a tekki ci wolof tekki tamit baatu màndaxe wala mathématique yu bari ci wolof ak physique def liggéey bu mucc ayib ci làkk réew mi kon moom it bokk na ci nga xam ne ñoo xàll yoon wi. li des kañ mooy xanaa taxawaay ñi nga xam ne ñoo yore ndogal ci njàngale mi ñu yore ndogal ci réew mi ñoom moom seen taxawaay wax dëgg yàlla sooxe na lool te dafa mel ni suñ koy seetlu sax dañ ko faalewul daal dañ ko sololul maanaam daal dañ koy def rek bu ñuy wax ci làkk réew mi dañ koy wax buñ noppee sànni fële bàyyi ba déwénati waaw te ñoom nag bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñooy tëral ñoom ñooy doxal politique bi nga xam ne moo jëm ci njàngale mi ak li jëm tamit ci ni ñu war a jëfandikoo làkk réew mi kon seen taxawaay am na solo waaye seen taxawaay sooxe na ñu nit ñu ngi jéem bay suñu waar ci liggéey bu rëy bu am solo boobu loolu tax ñu génne woon ci atum 2014 benn téere bu ñu tuddee téere woyi doon ci tekki taalif bindkat yu xereñ ci làmmiñu allemand ci wolof bindkat yu àddina sépp ràññee yu yàgg yu mel ni Goethe ak ñeneen ci atum 2020 tamit génne nañu beneen téere philosophie ci wolof ci lu ñu xam mooy téere bu njëkk bu ñu bind ci philosophie ci wolof ci toftalu téere bi it ñu teg ca benn bind bu gàtt bu philosophe bu ñu naan Kant bokk ci philosophe yi gën a ràññeeku ci jamono te mu tudd ñu tuddee ko lan mooy gindeeku wala ci français ñu tekkee ko ci français qu'est-ce que les lumières ci atum 2022 itam ñu génnee tekki téere bu tudd le Petit Prince bu Saint-Exupéry benn bindkat bu ñu ràññee mooy téere yi gën a ciw si àddina bi ñu tekki ko ci wolof di ndoomu buur si téere bi nga xam ne sax ci nasaraan lañ ko bind muy l'Égypte pharaonique sève nourricière des langues et cultures africaines maanaam misira gu njëkk ga wala misira firawne mooy meen wi nga xam ne muy dundal làkk ak mbatiti Afrique téere boobu tamit li ko tax a jóg mooy jaar ci sunu làkk yi leeral sunu cosaan leeral sunu mbatit ak sunu gis-gisu àdduna wane it pexe yi nga xam ne moom lañu mën a def ba suqali leen dañuy faral di wax ne nag wax li ko war a jiitu soo ko bëggee xam mooy nga xam kiy wax kan la lu ko tax di wax kan lay waxal wax ja la mu ci jublu fan ak nan lay waxee kiy wax nag mooy seen mbokk Tamsir Anne ci sama wàllu liggéey ci xaralu yees lay liggéey lu ëpp 20 fukki at doon ci consultant ci benn mbirub liggéeykaay bu nekk bitim réew ci Allemagne bu tudd ISO Group ci sama wàllu njàng am na doctorat ci africanistique am nit lijaasa ci sociologie wala xamteefu mbolaay ci philosophie ak germanistique ak xam-xamu làkk tamit am naa ci lijaasa waxuma ko nag ngir dama ko wax képp ngir ku dégg xam ci lan laa sukkandiku ba defe ne ma yaakaar ne war naa mun a wax as tuut ci soloy làkk réew mi
du ñàkk mu am lu su rusundi lu mu néew néew nit mun koo jëriñ. su loolu weesoo mën a sonn naa ne itam te am na ñu koy wax naan lu tax ñuy sonal suñu bopp di fi indi ay wax yi làkki réew meek làkki français rawatina ci jamono ji nga xam ne àddina bi daanaka daa doon as ndëkk. kon te ñoo bàyyi noonu rek te xam ne lu yàgg bàyyiwul dara, lépp dina xëy saafaraw ji. du ñàkk bés xëy na ñëpp dem ba dégg français wala weneen làkk. loolu nag buñ ko seetee bu baax lu doy waar la, xalaatin bu doy waar la, rawatina ci àddina si ñu toll tey, ndax xeet yëpp askan yëpp dañoo dogu ci aar seeni làkk, sàmm seen cosaan ak seen mbatit ak seeni aada. loolu moom ku dund bitim réew tuuti rek danga ko xam bu baax. yaakaar naa sax ku dundul bitim réew ak ni àddina bi demee tey, loolu ñëpp xam nañ ko. rax ci dolli mu am nag boroom xam-xam yu mag ci wàllu làkk yu def ay gëstu xayma ne ni mbir yi demee nii su soppiwul ci juróom benn junni làkk yi nga xam ne ñoom lañuy làkk tey ci àddina lañu xayma fii ak lu néew, fii ak maanaam juróom fukki at ak lu topp balaay xarnu bi di jeex, ci juróom benn junni làkk yooyu ñeenti junni làkk danañ ci faatu, maanaam danañu raaf, kenn dootu fi des ku leen di mën a làkk fii ak xarnu bi di jeex, maanaam balaay 21e siècle bi di jeex. loolu tax gëstukat yooyu di méngale sax ndeeteelu làkk yi ak raafal am aw xeetum lëmm. maanaam dañuy dem sax ñoom banaan ko ci nasaraan génocide linguistique. kon lu tiis la, lu war a tax tamit ci sama gis-gis ñu jaaxle la, ndax làkk wu dee, làkk wu raaf, lu muy tekki mooy cosaan wu raaf, aada yu raaf, mbatit wu raaf, mbaax yu raaf, mboor mu raaf, waaw ak leneen ak leneen. ndax lépp lu nit di xam ci àddina wala mu di ko dund ci làkk la koy jaarale. ba faf dañuy dem sax bay méngale xeet gën ngaa bari ak làkk, ndax dañu naan làkk woo muy làkk la ñu jaar tuddee ko aw xeet, ndax danga naan français ne anglais ne wolof ne pël ne leneen. kon làkk solom kenn natablewu ko. wante itam am na yeneen mbir nag yu teew yu fës yoo xam ne war nañoo tax tamit ñu gën a gaaw jublu ci soxali suñu làkk yi, dooleel leen, ñu sempeeku. mbootaay gi ñuy tuddee UNESCO te muy saytu lépp lu aju ci xamteef ak mbatit, daanaka lu ëpp juróom fukki at a ngi muy fàttali di soññ réew yi ñu dooleel seen làkk yu ñu moom, jëfandikoo leen ci seen njàng ak njàngale. UNESCO biral na ci ay gëstu yu bari, ku dugg seen dal ci lënd bi wala internet danga fa fekk firnde yi ne ci wàllum njàng mi benn xale yi nga xam ne dañoo dal seenum njàng ci làkk wi ñu nàmp wéyal ko ci juróom-ñaar ba juróom-ñetti at yu njëkk yi, xale yooyu seen njàng mooy gën a ñoŋ, ñooy gën a gaaw a mokkal, ñooy gën a xereñ fuuf xale yi nga xam ne dañu leen dalal ci làkk woo xam ne dégguñu ko. ñaar, xale yi jàng njëkk ci làkk wi ñu nàmp ñooy gën a peeg, gën a jekku làkk wu dul seen was, maanaam ñooy gën a jekku làkku nasaraan ci misaal wala yeneen làkk, gën leen a gaaw a mokkal. ñett, ñooy gën a jekku ba tey yenn xam-xam yu mel ni màndaxe, xanduus, maanaam xamtu ndund ak suuf, xam-xam yi jëmmal wala physique ak yeneen yu mel noonu. te xam ngeen ne xam-xam yooyu tey ñu yore njàng mi at daanaka réew mi sax ñëppay koy naqarlu di ko jooytu di wax ne xale yi gën a bari seen xel dafa mel ni dafa tëju ci fànn yooyu, te fekk nag xam-xam yooyu nag ñoo yore àdduna. ñeent, xale yi jàng njëkk ci seeni làkk ñoo ëpp kóolute ci seen bopp, te seen xelum sàkk lay gën a doon,
du nekk xelum jàng tari kese. suñu jëlee réew mu mel ni Zambie te ñu amaloon fa tamit ab programme ngir jàngat mbir yooyu, gëstu yooyu lii la ñu wone. xale yi doon jàng ci seen làkk ba ñu leen noté ci ni ñuy dawalee maanaam liir ak bind làkku anglais, seenum xereñ ëpp na bu ñu yeneen xale yi nga xam ne ñoom anglais rek lañ daan jàng ëppee na ko 4 yoon ak genn wàll, maanaam 455%. soo xoolee nag ca geneen wet ge gis ne xale yi ñu sëmbax ci njàng moo xam ne làkk bañ koy amal teguñ ko, xale yooyu seenum njàng mooy gën a gaaw a yàqu, ñuy ëpp lu ñuy bàyyi jàng, lu ñuy faral di sawar ci jàng, dañuy faral di tële ci fànnu xamteef, rax ci dolli dañu xawoon a mën ak a néew si seen làkk sax ba ñuy dal jàng, loolu day wàññeeku. te xam nañ ne nag loolu bëri na ku koy seetlu sax ci réew mu mel ni Sénégal, da ngay faral di gis ñoo xam ne dégguñu nasaraan dégg gu tax ñuy wax, te it seen làkk yi nga xam ne moom lañ nàmpi dégguñu ko dégg bu tax ñuy wax. waaw kon ak loolu feeñ yépp ci gëstu yu bari yooyu, njëriñ yi ñuy fësal yépp ci dal sam njàng ci làkk bi nga xam ne moom nga nàmp, lu tax kon boobu ba léegi mënuñoo farlu dogal suñu bopp, def ay pexe suqali suñu làkk yi, dugal leen ci l'école yi di ci jàng di ci jàngale, jox leen gëdd gi ñu war am ci biir kuréel yi doxal réew mi ak ci lépp lu soxal mboolaay gi. ci suñu gis-gis nag dafa mel ni li waral loolu du dara lu dul dañoo ragalee xel suñu mbiri bopp, maanaam làggi ci toppandoo ak defe ne lépp lu jógee ci nasaraan moo gën lu jógee ci ñun. rax ci tamit yenn atte ñàkkale yi nga xam ne dañ koy faral di dégg yenn xeltukat yi di faral di atte di tuutal suñu làkk yi, te fekk atte yooyu laluwuñ ci benn firnde bu wóor. kon dinañu dellu si ngir bañ a guddal waxtaan bi ba mu ëpp, danañ dellu si ci ñaareelu waxtaan wi ñu fas yéene amal soobee yàlla, wéyal ko ngir gën ci faram fàcce loolu, maanaam lu waral ñu am xel ñaar ci jëfandikoo dëgg suñu làkk yi, dañ ci ñëw gën ko tàll. kon dañuy yemandi fii di leen sant ci topp bi, te di leen ñaan ngeen jàppale dal bi, siiwal ko, wesaare ko, law ba ñu bëree mën cee jot. kon ñu ngi leen di jaari jëf te di leen wax ba beneen.